moom suñu lépp la ci làmb macha allah papa combat bu amoon tamit jeex dox ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko papa combat boobu tamit neexoon na mais gis nga ni Gris daanoo combat bu jeex ñu bëri na Gris dafa war a bàyyi. waaw man nag ñi wax ni Gris dafa war a bàyyi ak man bokkuñu gis-gis xam nga Sénégal bu ñu dee waxtaan ci xar mu duuf mécaniciens yi dañuy ñëw ci werante wa ak tôlier ya ak tailleur ya bu ñuy waxtaan ci xar mu duuf buse yaa war a daje ak jaaykati di bi nga waxtaan ci Gris ba mu juddoo jàng alxuraan ba wàcc fii ci Medina làmb rek la def làmb tax nga xam ko yow làmb tax sa moroom xam ko à part ñun ñi nga xam ne sunu kanam la juddoo Gris màggatut duma tudd ay tur mais am na fi ay champion yoo xam ne li ñu daanu Gris daaniwu ko te bàyyiwuñu Gris gëj a bëri ak bari defet du benn dinaa dégg reporter yi nga xam ne ñenn ñi xaw may reporter la ñu xaw ma ay animateurs yi collé dara ñu naa Gris fukki at bëriwul waaw mais fukki at bëriwoo ak ay defet du benn. 15 ans amul ndam. waaw loolu du dara su Gris léegi ku koy wax bàyyi làmb su bàyyi làmb bu weer dee yaa koy fayal ndoxam yaa koy fayal courant yaa koy joxeel dépasse xam naa ay mbër yoo xam ni seeni doom dafay nekk mais daanu nañu am nañu 15 défaites. daan nañ ba tas. fukki défaites ak juróom te bàyyiwuñu dem nañu bay bëri nañu dem nañ ba bëri 3 millions dem ba màggat di bëri 200 000 francs ak 250 000 dem nañ bay bëri seeni doom di bëri kon Gris wax naa ne Fall daf ma wax ni ma làmb du ak maas dabante la ku ci yàgg ku la man fekk la ci. bu ñu demee ba Gris dajeeg Zarko daan Gris Bordeaux taxul Gris Bordeaux démérité Zarko ku mu daanu tey dana daan suba athlète la nag ci athlète yi nga xam ne bu summi ko ñi ko faral indi ko seen xol day sedd ci la Zarko boobu donc combat bu rëy la bu neex boo xam ni lenn rek moo ma ci xaw a jaaxal Gris dafa xeexut bëriwul. waaw mëninam bi nga xamante ne ñëpp papa moom la ñu wax ne moom la mën na cee dominer Zarko. benn yoon loxoom jógut. loolu moo ma xaw a jaaxal xaw ma nag lu xew yàlla rekk xam naa ni Gris Bordeaux pour man biñ ma laajee dama ne bu fekkee taxaw nañu xeex Gris gis ko. am na ku yoo xam ni saa bu ko Zarko encaissé dootul bëri. waaye saa boo xamante ni Zarko la ngaa mën a ci ndigal Gris dootul bëre mais Gris xeexut bërewul loolu nag xaw ma tax man nag fekke naa combat bu njëkk ndax maa ko njëkk a tëgg grand combat maak Momar Ndiaye yóbbu ko Dagana 2000 fay ko 800000 drapeau Omar Sarr premier gouvernement président Baye Ablaye Wade boobu Omar Sarr mooy ministre de la pêche kon xam naa ko. mais Gris bii ñëw bërki démb xaw ma ban Gris la. Gris bi nga xam. waaw mais bu mu bàyyi na entraîné ji. waaw na entraîné ji. laaj ci ay moroomam mbaa mu laaj ci xel yu bëri. te papa actuellement ni kan la Gris Bordeaux war a bëreel. du jeex. combien de xale actuellement day wàcc moom defaat grand contre petit. bu mais ci xale yi. waaw mais bien sûr lu tax. Balla Gaye lu mu def grand contre petit la def. Modou Lo grand contre petit la def. Eumeu Sène grand contre petit la def. waaw Moustapha Guèye def na grand contre petit. Tubaabu Joor def na ko Manga def na ko. Mbaye Guèye la Tigre de Fass def na ko. Maam Góor gi def na ko. Thiaw Mbaaf def na ko. Faalay Balde Baye Ama Balde def na ko Papa Diop def na ko Boy Bambara def na ko. su ma ko doon lim fi ay fanaan tey. grand contre petit yàgg na fi. waaw mais mbër mu mag mu ne mbër mu ndaw a koy sippil. dëgg la de mbër mu mag mbër mu ndaw a ko fiy jël. waaw waaw dëgg la de noo gisee Zarko. ah Zarko ndaanaan kullu fàddirin la Zarko athlète la pire Zarko làmb lay def lutte
bëree dóor la Sarko yi def. Sarko su dugg see alkaati yi xam ni Sarko dugg si na géwél yi tëgg xam ko reporter yi xam ko animateurs yi xam ko fan si këli bi xam ko Sarko c'est une lutteur lamb lay def Sarko daal lamb lay def parce que gars yi da nga leen fay 150 millions bu ñu dikkee duñ def lamb dañu def cinéma Sarko moom lamb lay def boo ko nommé promoteur bu ko nommé amee loo amateur ak ku dagg sa biir seetaan Sarko moo xam nga toog sa télé moo xam nga ñëw ci làmb ji Sarko amee lu àq. papa dañu ko dégg keroog mu communiqué ndax moom ak Bébé Diène dañoo war a bëri combat boobu Jamaïcain moo ko togg ñu war a bëri Bébé Diène am blessure léegi nag nee na soxlaatul Bébé Diène Eumeu Sène la soxla am na ci droit wala dafa war a continuer li nga xam ne avance bi jëlee. xam nga avance bi fan lañ ko joxee Sarko amutoon blessure Bébé Diène moo amoon blessure mais fan lañ joxe avance bi CNC lañ ko joxe wala CNC lañ ko joxe wóor na la. waaw wóor na ba kay. CNC lañ ko joxe. mais CNC lañ ko joxe rek Pape. déet waxuma daa mel ni de. wóor ma en tout cas daal jaroon na avance ko mu Bébé Diène. xam nga avance boo xam ni mbër da koo jël te jëlewu ko CNC. kooku promoteur bi dafa joxe xaalisam ndax gëm yàllaam ak dal xelam. su fekkee CNC la ko joxe. amut ak promoteur affaire bi amut ak promoteur problème. su fekkee CNC la ko joxe. ñu war a bëre Bébé Diène blessé. promoteur bi libéré ko mu dem bëre ji man na ni promoteur bi damay bëre combat sàngam door laa bëreel ndax comment dirais-je li nga xam ni moo taxan amut jógewul ci moom bu boobaa CNC ñooy encadré promoteur bi waaye su fekkee nag promoteur bi moo woo Sarko ca biir këram jox ko avance wala mu dajeeg moom ci oto wala mu fekk ko ci restaurant bi jox ko kooku nag day lëj waaw ndax xaalis boo joxe ndax xaalis bu promoteur joxe woo ko CNC à tout moment mën nga koo ñàkk CNC l'état la parce que des membres ma l'état la président moo fal ministre sport tànn kenn samp ko dénk ko lutte avec frappe diggante président de la République ak CNC bi kenn ci jaar muy ministre sport ak premier ministre kon dafa jigéen état suñu ko tegee nag ni kii moo leen di àtte promoteur bi kii moo lay sécuriser mbër mi kii moo lay sécuriser su fekkee promoteur bi yàkkamti na ba ñëwul ci ki koy sécuriser lu ko ci dal moo ko teg boppam parce que dégg gu ma CNC àddu ci man nag li ma jàppaguma ni wóoruma nag ndax Jamaïcain man sama doom la xale bu baax la mais wóoruma mais demal nga gëstu ji ndax CNC lañ joxe avance bi ñaari menacé yi ku nekk ñëw jël signé CNC signé promoteur bi signé wala da nga joxe avance xuumtoo. dëgg la waaw vérifier ay ñu ngi noonu ñu vérifier loolu ba xam CNG lañ ko jox wala joxe wuñ ko am na solo papa combat beneen taxaw dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu papa combat boobu. koo koy daj dëpp gi la ilaha illallah. koo koy daj dëpp. daj dëpp nga ko tuddee papa. waaw kooku mooy daj dëpp. ndeysaan. kooku feebar yépp la Siteu romb tànn Siti. Balla Gaye Siti la. Siti sax sama maam ne na bonut ma ne ko lu bon mu ni ma toppam Siti. toppam Siti ma bon. waaw Siteu nag man dafa am lu mu jëf loo tax émission bu ma def buñ ko tuddee ma wax ko ànd ak nit ba mu génn àddina ndeyam yaakaaran ko nga jënd kër tabax ko woo ndeyam dugal ko ci loolu daal rëy na sama ñaari doom lañu ñoom ñépp waaye nag jigéen am na waaye gën a jigéen am na mbër yépp maay seen baay waaye Balla Gaye nag maa ko jur waaw combat la boo xam ni bii li ma wóor mooy ñaari gaynde lañu ñoom ñaar kenn du daw kenn du sàqi
kooku ardo du liggéey jël bi du dem waar arbitre bi du sonn ardo du sonn maa la wax loolu kirib tàcc la maa la wax loolu buñ jàppantee mu jeex te foog ñu jàppante Papa Balla du xaar déedéet Balla li mu def benn athlète musu ko def 1969 à notre jour soo génnee combat yi bi mu bëri Gris Bordeaux yi mu gëri ñaari yi mu bëri Gris Bordeaux nga indi li mu daan ak li mu daanu lépp soo ko boolee mutul ñeent fukki minutes Balla doo nga def loolu ci àddina benn mbër mënu koo def journaliste yi nag c'est dommage du ngeen gëstu lii kay lii ma wax kay vérifier leen ko li mu daan ak li mu daanu boo génnee combat yi mu bëri Gris Bordeaux amu ci benn combat boo dajalee lépp temps ba li mu daan ak li mu daanu lépp boo ko dajalee lépp mutul ñeent fukki minutes ba mu duggee ci làmb ba tey moom rek moo def loolu waaw Siteu nag dafa percé ba yëgsi waaw ndax su bëree ak Sa Thiès daan ko yàlla may ko chance mu dem ba bëri roi des arènes coow la ni gaañ su waree daaj ak Balla Gaye li tax mu yëg si fa moo ko def li tax Siteu war a bëri ak Balla Gaye Siteu ko jëf kon ñu ngi leen di féliciter samay doom lañu di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu wér ñëw ci bés ba te nu ñëpp nu fekke ko réew mi am jàmm di ndokkeel nag Baye Ndiaye ak Aziz di leen ñaanal yàlla may leen fan wu gudd ndax li amateur bëgg ak promoteur ak mbër ak bokki mbër Baye Ndiaye Aziz ko man jox la avance bu mat ak reliquat bu mat te combat yi neex ñoo koy taxawal xam nga damay wax ne leen wax naa bëri ki démb ci benn télé dama ne kalaaf gaa yi juróom benn weer lañ koy def Baye Ndiaye def ko ci genn tàkkusaan ay 5 grands combats 6 grands combats. du ma sa moroom kenn du ko wax koo def lu mun mu xam ne doo moroomam. làmb moom. na leen mbër yi ñaanal. yaayi mbër bu julli na nga ñaanal Baye Ndiaye ak magam. bàyyi mbër bu julli na nga ñaanal Baye Ndiaye ak magam. rekki mbër bu julli ak jabari mbër ñaanal leen. ndax 200 millions ak 150 millions yu amul bor ak 160 millions yu amul bor ñoo koy def. fi mu nii am na mbër yoo xam dañoo toog jàpp seen ngor mais am na promoteur yu leen amee xaalis ba fi wax feeyu ñu leen. Bombardier boo demoon tey bu la waxee arrière yi ko ay promoteur ameel nga ne déedéet kenn xamul nu mu toll ci àddina ak yeneen i mbër yu fi toog mais arrière yooyu doo ci dégg mukk turu Baye Ndiaye wala nga dégg ci turu Aziz Alburax daal bokku ci waaw. Alburax naan la ñu jaajëfal ko bu baax a baax papa noo gisee réew mi gis nañ temps yi réew mi yàqante bi bari na papa affaire yu juutalante ñu baal ma nag ci kàddu bi réew mi daal doy na waar papa noo gisee réew mi wax ju ñaaw ji ñuy waxante. waaw loolu day yéen ñii yéen a ko créé. waaw yéen ñii yor site yi yéen a yombalal nit ñi waxante lu bon ak defante ko ndax man def naa rajo def naa télé mais su ma enregistré nit ndax man interviewé naa président Abdoulaye Wade Idrissa Seck Ousmane Ngom président Macky Sall chef d'état yi fi jaar yépp te mujj kenn ku ci nekk daje nañ te ba ñuy daje doonoo chef d'état ci émission bu ñu wax ëttëb sidd waaye soo juumee dama koy dagg mais léegi bu ñu demee ba ki juum te wax lu noona moom ngay dagg tiitari ko pour bëgg ay vie maanaam dem bay lekk liñ lay fee di ay saaga wala gor guñ toroxal ngay lekk ci ngay am ay vie pour am recette ci gor guñ toroxal wala gor guñ xaawi suturaam kooku c'est catastrophe moo tax man xam nga ne man mën naa am suite parce que yéen ñii di ma topp di ma ñaan interview pendant 1 mois 2 mois ay wii ngeen bëgg parce que man maa xew loolu la yàlla dogal mais du ma wut suite parce que dama jàpp ni su ma amee suite danañ ci jaar toroxal gor te du ma ko def man def naa rajo 30 ans def naa RTS la retraité interview naa ku yàlla bind ci àddina mais ñun même bi ñu nekkee benn rajo premier rajo privé Sénégal 92 lañ ko créé muy daw ñu inauguré 94 ba may décroché mais musuñu maa yóbbu waar musuma même am na benn
ministre doon na fi ministre doon na fi dara doon na ci nguuru Abdou Diouf dara doon ci nguuru Baye Abdoulaye Wade dara doon na ci nguuru Baye Abdoulaye Wade sax ci la amee teraanga mais mas naa wax Baye Abdoulaye Wade wax bu juunoo di ko ba mu nekkee parti socialiste ci émission bu ñu def Sud FM mu dem ba ñëw ci nguuri Baye Abdoulaye Wade fal ko waa PDS ne du fi dugg mukk ci àddina dañ koy toroxal nangam am ci ku dikk ci man génne 2 millions ni ma cassette bi nga xam ni ci la diw waxe woon ab président Wade nangam damaa bëgg nga jox ma ko ma jox la 2 millions ngir teg ko ma xuloo moom xuloo bu metti ne ko yow danga maa yeb mu ni ma tax ma ni ko parce que ku toll ni Baye Abdoulaye Wade di chef d'état Sénégal ma bàyyi di magam murit di julli dëkk ci réew mi di as gor xaalis tax ma fàttali baat buñ ko waxoon ngir yàq ko baat bu yàgg ma xaalis tax ma fàttali ko bi ci des mooy mun naa ma ne ko xaalis tax ma teg bande boobu mu daw wala ma jox la bande bi sottil la ko nga dem tegi ko feneen ñu dàq ndaw soosu bu ëllëgee may toog di am remords ne kii maa taxat ñu xañ ko teraangaam donc amul dara lu ma lay tontu ci li xew ci réew mi 99% yéen yor site yi ak la télé yi la. ñoo ko créé. yéen rek yéen a ko créé. papa du nga baaraam de papa te nga ci tuuma ñoo ko créé. non yéen a ko créé bu yaboo ngeen dajaloo yéen ñëpp woo ma wax leen ni ngeen ko créé. papa du ñu ko créé papa nag. mooy yow tey su yaa ngi topp nga ma depuis 20 jours di ma ñaan interview ma bañ mais su ma juuman tey doo ni papa Khadim Samb day baat bii dama koy comme damay monter différé laa ko jël du ma ko jàll ndax baat bi baaxul ci moom te amalul askan njëriñ dama koy censurer dagg ko doo ko def baat boobu nga jël tiitare ko mu commencé daw ñépp di xaar nag nga ñëw pour nga am ay vie mooy ñu di ma saaga ngay lekk xaalis bi ndax saaga yi may saaga yéen la. papa nag loolu duñ ko papa nag ay. non parce que yow yaa toog ak man moo tax mais defagoo ko mais yaa ma laaj ma wax la ne la yàqu-yàqu bu am ci réew mi 90% site internet ak télévision yi nga xam ni c'est une fausse télévision. bu ñu waxee loo xam ne waxul dañ koy dagg. mais da ngeen ko war a dindi baaxul. léegi Khadim Samb mu ñuy saaga ban njariñ la amal Sénégal mais journaliste bu fekkente ni bii da nga bëgg a indil matière askan wi mais da ngay dem Njongoloor sama dëkku maam ne fii amul ndox fii amul yoon gouvernement bi dégg ko hôpital bi poste de santé bi amul garab sàmm si amuñu ripaas bu ñu jox seen nag yi dëkk bii seen teen ba forage ba dafa yàqu mais loolu mooy actualité mais Khadim Samb mu ay gone di saaga ndax wax bu mu wax ci nga wax loo ma 50 minutes ma juum benn phrase nga bañ ko dagg tiitari ko ñu dema saaga. ñu ne Père Khadim lan la wax. mais yéen la. yéen la moo tax fi mu nii maa ngi préparé benn forum bu ma bëgg a def su ma ko defee di ngeen yor seen caméra yi pendant 2 mois bu ngeen taal micro mu bañ. man maa la ko wax. tax loolu nag. bañ egg ci ñi ma xam nañ ne li ma yàlla jox ci xam-xam ci audiovisuel parce que danaa indi maa ngi koy dajal naa tuuma yi nga xam ni site yi indi nañu ko kër tas na ndax ñoom saaga nañu xalif général ndax moom saaga nañu président de République ndax moom saaga nañu premier ministre ndax moom saaga nañu doom ndax moom saaga bàyyi ndax moom buñ demee ba góor goo xam ne yaa ak sa jabar xuloo ngeen ci kër gi boo nee cere jafut xorom bu xëyee dem ci site yi di la weer te yor ay doom c'est catastrophe forum bi ma bugg a def kooku forum national international lay doon maa ngi préparé danaa ci dem Gambie danaa ci dem Guinée Bissau danaa ci dem Guinée Conakry danaa dem Mauritanie danaa dem ba ma egg Côte d'Ivoire ndax fu ci nekk am naa ñu ma fa xam ñoo xam ne jamono ji ma nekkee en activité séq naa kook ñoom parce que il faut que ñu dimbale Afrique ci ñu delloo siwaat ni réew mi meloon démb ci wax lu baax xuloo musu fee jóg xeex musu fee jóg mais xam nga lii xew bu doon jamonoy Senghor kenn waxatu ko bu doon jamonoy Senghor muy télévision nationale muy télévision privée
am na loo xam ni bu ñu ko waxee directeur wala rédacteur en chef bi wala directeur télé wala directeur programme du fanaan këram déjà bala ñoo jàpp journaliste bi ki bàyyi mu jàll moom la ñuy jàpp yóbbu ko parce que Dakar People ki ko moom soo demee reportage ba ñëw da ngeen a war a monter mu xool ko corriger ko mu door a daw. xool faay ñu dindi ko. waaw mais bu fekkente ni ci ay wax lu ñaaw ay lu ne ci àddina ku li ma gën a metti mooy àddina bi mu sosoo ba léegi gor ñaa ngi am naqar waaye gor musta dem ci rajo ak télé di sàkku ndimbal gàcce la gor musul dem ci télé gor daana am soxla mbaa mu feebar ànd ak ki bokkam faj ko ba mu wér te penc bi juñ ko yëg léegi bu sa tànk daggee bu sa boo wànnatee bu sa méttee nga dem ci télévision yi ñu filmé ko di ko wone te loolu xamuñu ne am na ci ñun ci la ñuy dund léegi. mais papa est-ce que ñu leen war a jàppale tamit ñoom jàppale nañ leen moo tax tamit ñu dem ci télé wala ci rajo yi. non as gor ma day dee ci ngor nag yow itam dee bonut mais dee ci ñàkk joma bon wala ngor amatut. ngor kay am na fa. am na ci ñooñ dañuy filmer loo xam ni du dëgg dikk di ko wone pour arnaquer nit ñi jox leen xaalis ñu jox ci kiñ ne moo feebar tuuti lekk li ci des. comme làmb ji damay gis ñu yor ñu dikk di interviewer mais nekkuñ ci benn télé pour bu waa ji may leen dara. nekkuñu fenn xam nga ni micro yi nga gis am na ku leen agréé mais arrêté wu yéen ñëpp ak seeni patron ci yëf yi ngeen ma fekk. moi je suis premier rajo privé kon xam naa da ngay gis ku yor téléphone am nii dikk di interview di laaj waaw diw fekk moom ci boppam amul fu mu koy tegee du dëgg dama daan wax gars yi ni leen kii li muy laaj fu mu koy tegee. teg ko fenn. ci ban rajo la koy teg wala ban télé. ah non quand même c'est dommage. maa fii li ñu wax gis nga li ma la wax. loolu nag defuma ko pour xeex. site mais dama bëgg a forum boobu Sénégal laa ko bëgg a organiser pour ñu waxaat réew mi ni mel après 1549 pour ñu delloo siwaat sunuy aada ak sunuy cosaan delloo siwaat liy xew ci néeg bi ba ñëw ci ëtt bi ba ñëw ci pénc mi ba dem ci pays bi parce que diggante ak diggaale dafa amee étape dafa am loo xam ne ci biir néeg bi lañ koy réglé du génn ci ëtt bi ñi ci kër gi duñ ko yëg am loo xam ne ci ëtt bi lañ koy réglé du yegg ca pénc ma am loo xam ne ci pénc mi lañ koy réglé du egg ca pays ba am loo xam ne ca pays ba lañ koy eggalee su yeggee pays nag ay daan door a am waaye bu jëkk ak bokk ak am réew ak ab dëkk ak ab gox lu ca xew ña ko séq dañ koy lijjanti ba mu të ñu door dem ca pays ba loolu taxoon sama maam amanu fas tudde ko ñime penc ñu ne ko lu mu tekki mu nu yóbbu dëgg ko gën. waaw dëgg la de ndeysaan am na solo macha allah. papa kontaan nañ bu baax a baax ñu jéggalu nag ci temps bi ñu jël ndax ku ne xam na ne yow ci ay yitte lañ la fekkoon mais ñu ngi lay féliciter bu baax a baax ci temps bi ñu nga jël toog ak ñun waxtaan ñu jaajëfal la kontaanee papa mbégte la ñu am bu ñu waree jàkkaarloo ndax yow moom suñu doyen nga ci lépp yow yaa tax ñu bëgg micro. waaw jërëjëf maa ngi leen di ñaanal lépp lu ma mës a am ci micro yàlla na leen yàlla jox lu ko ëpp te gën ko yàlla na leen yàlla musal ci ayu micro yàlla na leen yàlla tàggatal jamono yàlla na leen yàlla ñimeloo jamono di ndokkeel waa Pâtisserie Médina limoon naa leen ñoom ñëpp di nuyu ku mel ni Ousmane Elisabeth Dias Sermen Aïda Ndiaye et tant d'autres waxam naa Issa waxoon naa Rakki Olimata Marie et tant d'autres ba ci Sil Thomas di wax ni noo ngi balu ñëpp àq di baal ñëpp àq di leen dénk boo enregistré nit fayoo ko muy nit ku ñëpp xam su juumee dagg ko jàllale ñu di ko saaga
parce que li ma la wax gis nga émission bi ma def ak yow dina am sax lu mu wàññi ci ñi doon dem di wuy ji télé yi ak rajo yi parce que li ma wax xam nañ ko ñoom di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak di wax nag ni dañu fi am ay xew-xew ci jamono di ñaanal Serigne Ibrahima Mbacke ndax xam nga ne la 11 bi passé moo doon suma siyaaru dëkk muy commune Dendey Guy gi ñu ñaanal Serigne Ibrahima Mbacke ak sëñ Cheikh Bintu ak seeni rakk yàlla guddal seen fan ak commune Dendey Guy gi yëpp di jaale nag sunu baay bu génn àddina barki démb muy goro Tayiru Sarr nga xam ni aawa Tayiru mooy papaam doon koo xam ni kii Suley Si di mag moo xam ni tey bari na tey ay milliardaires yu am Sénégal ci commerce moo leen ko jox mu génn àddina barki démb fii ci Castor ñu ngi ñaanal Baye Suley Si yàlla na ko yàlla xare àjjana di ko jaale Tayiru Sarr sama rakk sama xarit di ñaanal Tayiru nag yàlla na ko yàlla sunu borom jekkaloo jamono lépp lu mu dëgmal yàlla na ca dajeeg ndam ci barke yonent bi di jaale Alaaji Sarr américain di commerçant bu mag magam ji génn àddina barki démb ci Parcelles Assainies ñu ngi ko koy jaale moom itam di wax nag ni noo ngi jëm le 24 sañcub Sill ci bésub Serigne Mor Diarra Sill bi mu sant Maam Mor Anta mu sant ko Baye Alaaji Serigne Sill looluy dox tey Serigne Modou Sill ak i rakkam di ko doxal ak magam sëñ tay bu Sill ñuy jox ñëpp rendez-vous bu ko yàlla sunu borom dogalee le 4 le 24 ak le 26 ak le 28 sañcu Sill bu ñu fa jógee le 7 février noo ngi jëm nag ci dëkku Alaaji Ousmane Wade muy dëkku Maam Bragay bu Nayoobe di téeméeri gàmmo ak fukki gàmmo ak juróom yoo xam ni kooku Sey Jaaj Malick moo ko joxoon Maam Bragay sëtam bu baax bi sëtaatam sax laay wax toog ca kanam baayam ya ak magam ya ak rakkam ya jiite ko may ñaanal njabootu Alaaji Ousmane Wade yàlla guddal seen fan bàyyi leen ak seen xel ndax sëriñ bi wax na ko nee na fu naayoo ba yegg Ousmane ko fa yóbbu Ousmane noo ngi ñaan yàlla na ko yàlla xare àjjana ci barke bi xam ngeen ni noo ngi jëm ci kaw su rajab muy bés bi nga xam ni bésub maam Serigne Fallou la mi nekk ñaareelu xalifa Serigne Touba Xaadimu Rasuul di balu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla na yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm defal ko ñu ko dëkkee jërëjëf. kontaan nañu ay ci am nañ mbégteeg bànneex dalaloon ko suñu papa Père Khadim Samb ñu kontaanee ko bu baax a baax jaajëfal ko di wax papa yal na yàlla guddal fan yi ndax dañuy kontaan bu ñu la gisee macha allah ndax lii ñuy def yaa ñu ko dàq téeméeri junni yoon waaye nag bu ñu ko bëggee grâce à yow te yàqoo aar bi benn yoon macha allah kontaan nañ jaajëfal nañ la Aïcha laa ci àndaloon moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek ayaa ngeen ciy àndal moo nekk ci micro bi ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaanee ñëpp jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf